mettitug weeru rek dafa doy sëkk mettitug weeru mettit gi ci nekk du caaxaan. yàlla nañu yàlla dolli sutura si la yàlla dugal ba nga ciy lëmbe dafa mel ni xamoo yow xéewalu sutura gi daa mel ni yëgugoo ko yow. bu yàlla dindi woon balaanum suturaam ci yow benn saa bu yàlla dindi woon balaanum suturaam te nag bari na ñu ci gën a bari ŋaat-ŋaat gën cee bari ay wax te ñoom ñoo la gën a xam seen bopp ak seen borom fopp xam ni ci sutura si yàlla soos rek lañ làqatu ay mbalaan maa yaatu ña ca dugg ko bari. te moonte de su ko neexoon ba nga woowee ndaw si ba mu ñëw nga tëjoog moom ca néeg ba muy bàkkaar bu leer boo xam ne yàllaa ko wax bana bàkkaar munta maanaam kii bañ bàkkaar kenn la te mooy sa borom subhaanahu wa taala njaalu ji yàlla daf ko tere mu leer naññ laa taq maanaam daanaka sax jege ko sax yàlla daf ko tere tey ñaata mbir ngay xëy di def ci loo xamante ni nii ci luy jege njaalo la wax balaa na di ca tàbbi sa biir kenn xamu ko de moonte lu tax kenn xamu ko dangaa yaakaar ni dangaa mën a fi nga dugg a ruqe dangaa yaakaar ni dangaa tëj palanteer yeeg bunt yi moo tax dangaa yaakaar loolu tax feeñoo wallahi alazim saa yoo ko jàppee nax nga sa bopp bari nañ ga am na ñu la dàqoon a làqatu fopp am na ñu la dàqoon a tëji bunt fopp waaye ba ko ca yàlla nammee ay ba ko ca yàlla nammee tey bëri na mbir mii tey ñu ci feeñ ñoo xam ni est-ce que jàppoon nañ ni àdduna dina ñëw ba ñu feeñee nii kon kan moo tax kenn xamu ko sutura sunu borom si mooy mbalaanam mu yaatu ma dugal na la ci nga ne yow doo ci dugal kenn mbokk mi nax boo weeru woon ci bakkaar yi ngay def bari na yooyu def xam nga sa bopp bali insaana laa nafsi bas yaa ma gën a xam sa bopp sutura si yàlla rek la de nax yooyu la yàlla suturaal bëgg nga mu génn bu génnoon tey nga weeru nax nii nga def sa moroomi jullit ñii jamono jii noonu ngay def sa bopp nax moom ngay def xam nga ni doo ko def kon nax la nga waxoon ni li ma yéene sama bopp laa yéene jullit ñëpp nax loolu dëgg la te moonte ab jullit ngir mu nekk ab jullit dëgg mooy li muy yéene boppam la war a yéene jullit ñëpp mais tey ku la doon wax bëgg laa jam ci diine nga bañ te moonte li ngay def nii tey boo ko nattoon sa bopp nga xam ne metti na lool metti na ci ñëpp waaye gën ngaa yokkaat góom bi jamono ju ne su naree suulu sax nga dem xobbatiwaat góom bi ñëw jëlaat essence sax def ko ci ngir mu gën a saf mel ni yow jullit ñi di def bàkkaar ñu koy yëg mbir mi di gën a jax ñu naan gën nañoo yokk lim ba nit ña dem mel ni loolu da nga ciy am plaisir boo jàppoon ni ndeysaan xool leen yéen joueurs yi nekk ci biir terrain yi sax ndeysaan ci xool leen solidarité yi yenn saa yi sa joueur day tooñ ba nga xam ne moo tooñ mais saa yoo ñëwee rek da ngay défendre sa joueur soo demee nag bu la neexee boo duggee ci vestiaire bi nga ne ko sëñ bi da ngaa juum dañuy jote ci biir terrain bi bu beneen match bu ñëwaatee dañuy akolaatante parce que bu ñu demee dañuy waxtaan ni ko juum nga tey de lii nga def de waroo kaa def boo lëggee defeel nii nangam ak nangam noonu la ab jullit def moroomu jullitam bu dee dëgg la ni li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit mais ak a bari yàlla nee na ci suuratu Xujuraat yéen ñi gëm yàlla bu kenn ŋàññi kenn bu kenn xeeb kenn ndax nit de mën naa xeeb koo xam ne moo ko gën te xamu ci dara bari na ñooy xeeb ñoo la gën a set ci sa kanam borom mbokk yi defaraat leen toogaay ñu delluwaat ci njàngaleem lislaam te bañ a topp wax ji ak mbiri internet yi ak siiw ak affaire visibilité mu yàqal la sa àdduna nga def ay bàkkaar yoo xam ni doy na sëkk nga tëju ci sa bopp ngir fas yéene raxas sa ginnaaw gaa ngi tax raxas ko bala ngaa tal ginnaawu jàmbur dangaa seet ci bàkkaar talal say bàkkaar mbokk mi ab jullit warta am jot man de defar samay sikki bopp daf maa doy sëkk dëgg la nag ab jullit bu déggee bàkkaar dana ko metti ci biir xolam rawatina muy jóge fenn fi waaye nag metti googu nag ci lan la ko war a orienté maanaam mbir nga dégg ko mu metti la du problème waaye ak ok léegi mbir mi metti na la ba pare nan nga war a def ndax dangaa war a jug rek attaqué ñooñee di wax yàq der di gën a wax ndax loolu nga war a def